gati oto chambure la tumba gore la fajare ko denigi gati oto. C'est bon asalaamaaleykum salaam gars yi maa ngi leen di nuyu mais tey du ma nuyu sama yaram dafa tàng jër gars yi man la Boy Guet-Ndar seen xarit seen fons mi ngeen namoon moo ñëw tey fii si Mak TV ay Yaraax di def jotaayu jàngatu lamb ak Boy Guet-Ndar fii ci Mak TV na ñëpp déglu ok c'est moi tu me connais borom incha allah borom bam see borom doole bir na ñëpp concentré bu fii si Mak TV Sa Thiès ak Reug Reug lébu bi sama mbokkum lébu boobu Reug Reug seetaan naa sa combat ak Gouye Gui mais man en tant que Boy Guet-Ndar en tant que sa mbokkum lébu li ma lay conseillé mooy li nga bëri ak Gouye Gui soo ko bëri ak Sa Thiès man nga am déception bu rëy non dama lay wax mais est-ce que sénégalais yi ñu ngi déglu Boy Guet-Ndar quoi est-ce que sénégalais yi ñu ngi attendre Boy Guet-Ndar ñu ngi déglu bu baax a baax a baax a baax may wax ak yéen le ancien lutteur de Saint-Louis ñëw fii Ndakaaru toj ko daan fi Tony bu nekk igro Dubalees daan fi Fall Yaraax fële ca Ndar daan fi Doucet fële ca Louga daan fi système fii si Dakar combat Modou Lo Gris Bordeaux kon su ma wax si lamb war nga mën a déglu dama ko dund dama ko pratiquer kon war naa si wax wala déet sénégalais kon nag tout le monde attendait Boy Guet-Ndar fii si Mak TV Yaraax ban heure midi mayo 11 mais na ñëpp déglu Boy Guet-Ndar lamb laay wax lamb parce que dama ko dund may wax ak yéen força na nga jox ci cër bu baax muy Marley muy kii Franc parce que Franc xale la am na doole te it ñeme na parce que xool naa combat ak Bébé Saloum dafa ñëw jaay ko fukk xale jàpp ko sax sànni ko fële moo sox aussi dafa ñëw attaqué combat bi daan ko si bëri mu sox mu techniquement la ko daane quoi mais sox ko démérité wul parce que bëri na si jom fulla ak fayda ba yàlla xañ ko loolu mooy làmb li bon si mbër mooy nga ñëw simmeeku ñëpp ni kii entraîné wul mais mbër bu ñëwee simmeeku entraîné ànd ak ay mbokkam bakku bu neex tout mu neex bëri ñu daan ko gàcce ngalaam parce que ni comme ni ko suñu papa moom Max Mbargane di waxee rek ñaar ndam mooy dugg mais benn mooy génn tey làmb noonu la c'est meilleur ki gañ kon yéen ñaar 50-50 la dama ñëw si combat Sa Thiès ak Reug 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 sama mbokkum lébu nga mais yaa ngi bëree daanaan Sa Thiès dafa gaaw ku ne seetaan na combat ak Moussa Ndoye fi ko Moussa Ndoye yegg keneen ku fa yeggoon kenn waxtu ko mais gis na fexe na ba jàpp si ngembam faxte ko da wër ko noom Moussa bëgg a tour mu arrière gis na jële mu ko daal yéen ñaar ñaari xale ngeen combat bi combat jànq la damay wax sax ni combat Sa Thiès ak Reug Reug sax mu ëpp ampleur combat Boy Niang ak Balla Gaye parce que bii ba Balla Gaye di bëri ak Modou Lo bu njëkk ba mooy combat bi moo ñëwaat nii na si gars yi bàyyi xel ñoom ñaar 55 Reug Reug aussi gis naa si moom benn façon mooy dafa gëm boppam lépp la pour moom lépp taxu si kanam moo ko man kon combat moom ñoom ñaar non dama ragal non yuxum Saliou Bey numéro 2 man dama ragal combat boobu ku yéex non doo gis jëli bi dama lay wax Sa Thiès Reug Reug ku yéex la wax wala nga naan kerem ak wala nga naan ay bisam day gëstu ñu la sa waay nan ñibbi maa la ko wax ñaari attaquant na kii du arrière ku bàyyi jànq la mais est-ce que sénégalais yi ak fan si Boy Guet-Ndar ñu ngi déglu Boy Guet-Ndar à 100% quoi yéen a ngi déglu ok allez-y léegi beneen bi mooy dama ñëw si combat Balla Gaye 2 ak Boy Niang boobu nag mooy dëgg dëpp gi waaw yuxum Saliou Bey numéro 2 cay combat boobu Mak TV am ngeen problème sérieux Mak TV am ngeen problème sérieux laa wax combat boobu dara ñun war nañ si rëcc dañ si war liggéey bu rëy Balla Gaye 2 le roi des arènes à 26 ans non ku mu déggee Boy Niang kan mooy Boy Niang may jégalu dama xaw a tooy quoi may jégalu kan mooy Boy Niang mooy ki daanoon Sa Thiès xam nga Sa Thiès boobu Boy Niang daanoon Balla Gaye boobu moo war dajeek ak Boy Niang ki xam ne moo daanoon rekam mais xam nga ñu bëri ñu wax naan ay Balla Gaye grand contre petit non combat boobu enjeu bi mooy daan bi Sa Thiès bi Boy Niang daanoon Sa Thiès non attention ma lay wax loolu mooy enjeu bi parce que Balla Gaye est-ce que dina nangu Boy Niang daan Sa Thiès daan Balla Gaye mais loolu mooy wax ji te ku ne xam ne Balla champion la ku dëgg roi des arènes à 26 ans kooku kenn waxtu ko ku daan Yékini Yaxya Jóob Yékini dëgg dëpp gi nekkoon fi buuf si làmb ji kenn mënulu ko dara Balla ñëw ni ko dajjil sànni fële non c'est extraordinaire Balla Gaye 2 fils de Double Less Triple Less non moo tax ma ne bin bi daa ba bin bi daa ay Balla mais ay Boy Niang yuxum ay Boy Niang tey ngeen dee Boy Niang ñëw na tey ngeen dee mais Sénégalais yi non combat boobu non ku yéex non man Boy Niang bu bàkku rek boobu joxu noonu ba mën a def saa yu Michael Jackson boobu non damay xam quoi
vraiment Gaston Mbengue ñun da lay gërëm ñun Sénégalais yi parce que li nga tëgg non Gaston li nga tëgg xamoo ko Sa Thiès Reug Reug Balla Gaye 2 Boy Niang ak kat Forza Franc Sokh Marley non Gaston tey bu ñu tegoon plat yëpp maa feeg dama daa joxoto ceebu jën mbaxal yow nga ñëw ni ceebu jën bi dameet teg fale ñëpp daw fekki la comme ni ngay waxee sponsor yi bëggee ñëw ba ñëw parce que yaa yor liy jaayee non ku gis nen ni nen a ngi per Gaston Mbengue xam nga ma bu baax c'est booy gendar yaa ma jëkk jox avance ma bëri fii ci Ndakaaru dama ko fàtte mu fay ma 300000 Max Margan mii tey moom ma jox avance bi sama combat ak Basirou Sarr Balla Gaye dégg Issa Pouye la woon du dëgg kon man war naa mën a wax sa lamb mais per Gaston yàlla nga fi yàgg te ànd nga wér parce que yaa ngi liggéey lamb yaa ngi jàppale lamb yaa ngi jàppale xale yi ñu am lu yóbbu seen kër jox seen waajur def ay kër moo tax ma ne sëñ Modou Niang ak Gaston Mbengue non Sénégal yi am na leen njukkal sëñ Modou Niang maanaam mbër bu mu xam fii tey rek si loxoom nga jaar parce que bañ ak lam ñoo dëkk saa dañuy laalante bon maa ngi woon si combat si per Gaston di wax li nga Sénégal yi am na leen njukkal xam nga ñu bari dañu wax naan Gaston dafa tàng dafa naqari deret mais non man gisuma loolu man dama gis ni maam nit bu nekk si dëgg da ngay naqari deret ni warul nekk nit ku nekk ko xam ne da ngay neex de lu waay neex wax la déedéet koo Gaston nekk Sénégal yi ñaanal parce que mi jàppale xale yi di jàppale mbëri man mii sama combat ma jëkk a bëri arène te su ma Sénégal xamee grâce à Gaston Mbengue mu jëkk a tëggal combat si combat Balla Gaye Issa Pouye fii si stade Demba Diop sama combat ak Basirou Sarr mais Balla Gaye 2 il faut que mu xam ni Boy Niang du Gris Bordeaux parce que Gris Bordeaux moo maanaam Boy Niang moo gën a naqari bëreel Gris Bordeaux parce que jeune la te li Balla Gaye 2 dégg la bëgg a dégg ku nekk bëgg nga dégg roi des arènes Balla Gaye 2 dégg na roi des arènes Boy Niang dafa bëri ak Lac de Guiers am si ay tolof mu jox Lac de Guiers victoire mu ñëw bëri ak Tapha Tine baade ko c'est wax ne ay loxom ñoo demoon jox Tapha Tine victoire lu joxaat ko Balla Gaye 2 mi xamante ni moo daan Tapha Tine si ay secondes waaw mais yu ko baabu nu mu war a mën demee ku daan Tapha Tine si ay secondes mu ñëw bëri ak Boy Niang yóbbu ko ardo gañe ko kooku tey moo war a jàkkaarloo ak Boy Niang non Gaston li nga def xamoo ko sax li nga def xamoo ko Père Gaston yàlla na yàlla bay sa xol yaa ngi jàppale lamb yaa ngi jàppale jeunesse bi yaa ngi jàppale sénégalais parce que sénégalais lamb dañu bëgg te maa ngi ñaan tamit yuxum Saliou Bey numéro 2 maa ngi ñaan fii si Mag TV ak Mag Sport di wax ni télévision yi nanu jëndaat lamb yi parce que lamb bokk na ci li ko rey mooy pay-per-view bu la xaw ma lu mu tudd sax yow pay-per-view bu la xaw ma man sax tudd parce que sénégalais li nga xam mooy jàkkaaroo seen télé seetaan sa papa toog nii sa yaay toog nii sa mag toog nii ngeen di commentaire kii naan Balla Gaye de dugg si na ni mu bàkkee tournée Balla Gaye boobu ak kii wu Boy Niang boobu yooyu mooy dundal lamb télévision yi mooy dundal lamb Sénégal pay-per-view bu baax na parce que man promoteur laa damay tëgg lamb ndar tëgg na fa ay combat yu bari baax na si promoteur bi mais baaxul sénégalais yi ñun yegguñu si niveau boobu kon nan liggéey ba si kanam soo ko def pay-per-view kon Père Gaston jërëjëf yàlla nga yeggale ak jàmm si barke Seydouna Mouhamad ku lay xaar yàlla xaar yi comme bàyyi nga tëgg yàlla yëpp yegg si barke Seydouna Mouhamad ndax it man lam yaskuru naas lam yaskuru laa non attention ku santul nit doo sant yàlla te it wa ammaa bi ni'matika rabbika fa haddis suñu borom moo ne su ma leen defalee xéewal na ngeen ko waxtaanee kon Père Gaston jërëjëf mais combat yi taxaw nii daal vraiment sénégalais ñu koy xaar après mondial bi moom non li kii waxoon lu mu tudd di sax woykat bi Sidi Diop ni woon na après koor gi réew mi dana daanu mais après mondial bi après mondial bi Balla Gaye 2 Boy Niang Reug Reug Sa Thiès Franc Forza Marley Sokh nga xam ne yow ëppan bëre si Sokh na mu may rey mais est-ce que non attends gaa xam ngeen Mag TV la sol nii nga nekk nii mi ngi fii si Yaraax si extension bi télécoro bi foo laaj Mag TV ñu andi la mais est-ce que mas ngeen seetaan Sokh dugg tuusu Sokh man Sokh bëri neexuma sérieusement man combat Sokh neexuma quoi sérieusement damay wax dëgg yàlla combat Sokh man neexuma quoi Sokh bëri neexuma de mbàkkoob neexuma mais man ëppan bëri Sokh moom may daaneel non Sokh bu def ëpp presse non man fu combat yi man sama doy na quoi non pour maa ñaan Père Gaston Sokh ku nekk am nga li daaneel si bëri am ñoo xam su Balla Gaye dugg si lamb tournée boobu ñibbi nañu ñenn ñi bu Modou Lo ñëwee sànni loxo bi ñibbi nañu ñenn ñi bu Amba ñëwee nii Amba yaa yëngal Pikine ñibbi nañu Boy Niang tey ngeen dee ñibbi nañu
mais man soq ëpp na soq moo may rey non c'est extraordinaire moo tax ma ni Sénégalais yi hey après coupe du monde bi mais gars yi est-ce que yéen may seetaan bu baax a baax a baax a baax est-ce que tu me connais non tu me connais c'est Boy Guet-Ndar le promoteur du Nord pour l'instant assis fii si Ndakaaru Ndiaye mais fan Yaraax Géej fii si Mak TV si jàngatu lamb ak Boy Guet-Ndar bu leen fàtte ah émission mi ngi tudd jàngatu lamb ak Boy Guet-Ndar mais nee na ko parce que sama wax dafa dëgër parce que ñun xam nga rek ñun ay moo lan Guet-Ndar dañ dëgg liggéey bi naan liggéey di xëcc mbaale yooyu moo tax suñu foi am doole xam ko nekk si ici quoi nii laay waxee wax ji gaaw na bari na mais yéen a ngi dégg li may wax parce que mbër mooy wax ak yéen est-ce que yéen a ngi dégg mais non mais est-ce que Sénégalais ñu ngi koy déglu ah attendez allez-y léegi damay ñëw si combat bi ma dégg tey quoi ci wax ko muy Bismi Ndoye ak kii ak ngor xeeru ngor combat bu foog ñu taxaw si tuuti te beneen bi mooy dama dégg ñu ni combat kii taxaw na mais yu man pour man combat Diène Kaïré ak Moussa Ndoye loolu combat ba dafa war a am parce que Diène Kaïré dafa daan Modou Anta Moussa Ndoye jóge si Sa Thiès kon Moussa si ma gis-gis man war man wàcc may sens Diène Kaïré parce que Diène Kaïré ku daan Modou Anta kooku Moussa Ndoye daan Modou Anta par kalaaf mooy bi ngay seen tour noonu di nga daan Diène Kaïré ñëw jàpp Modou Anta duma ko daan ko ku ne xam ne Modou Anta jàmbaar la bërikat la mais koro Diène Kaïré moom combat bi beneen bi mooy gars yi mais est-ce que Sénégalais yi ñu ngi déglu Boy Guet-Ndar quoi mais damay laajte est-ce que Sénégalais yi ñu ngi déglu ancien lutteur Boy Guet-Ndar ancien mbër de Saint-Louis ancien pour l'instant promoteur du Nord attendez allez-y ma ñëwaat si combat Sa Thiès ak Reug Reug pour gars yi bàyyi si xel mais est-ce que sunu mbokku internet yi ñu ngi may seetaan attends est-ce que sunu mbokku internet yi ñu ngi may seetaan est-ce que wut ngeen crédit def ko seen portable di suivre Boy Guet-Ndar seen fan si ba ki daan wax incha allah ki daan wax bamse ki daan wax doole bir ki daan wax bamse moo toog fii tey si Yaraax si Mak TV di def émission jàngatu lamb gars yi bàyyi nañ émission bi ngi tudd émission jàngatu lamb ak Boy Guet-Ndar fii si Mak TV ak Mak Sport ki ma ko ne ok mais Balla Gaye yow il faut que taxaw si yow parce que Balla Gaye Boy Niang mooy Real de Madrid ak Barça Sa Thiès Reug Reug kooku mooy Manchester City ak Manchester United derby non Père Gaston xam nga sax li nga tëgg Père Gaston jaaxal sa kër nga yor sa boisson te sa caayan añ sa añ sponsor di la woo nga naan leen lii baaxul yokk leen baaxul yokk leen ñu yokk ba nga leen yërëm naa leen waa garaawul non parce que yaa yor li Sénégalais soxla ah non Père Gaston jaayuma la damay wax dëgg yow yaa yor li Sénégalais soxla mais attention maa ngi nuyu suma xarit suma copain Alaaji Bekaay Mbaye ah non Alaaji Bekaay Mbaye kooku kenn mënu wax lamb bàyyi ko Bekaay Mbaye rek lamb non borom 11 victoire Modou Lo non Bekaay yàlla nga fi yàgg liggéey nga si lamb li nga liggéey si lamb du sànq mukk foog yàlla fay la ko moo tax yàlla fay na la ko sa doom yi tey Modou Mbaye di def lu dul denc Sénégal bu waxee ñëpp xam ne kii doomu Bekaay la kon mu jëwul poussé mu réer yàlla ko yàlla jàppale di nuyu aussi Pa Amadou Mbaye di nuyu sama xarit Petit Mbaye maa ngi koy nuyu baax mooy sama copain di nuyu ñëpp di nuyu waa kër gi yëpp di nuyu sama yaay Mbaye sama yaay ju baax jooju sama ñëwee kër Bekaay rek teg añ bi teg naan yi damay lekk ba doyal fu ma neex dugg fu ma neex génn ah Bekaay moom du sama fans du sama xarit suma waajur la mu nekk nit ku baax te dama leen wax de ni mu mel si télé bi nii Bekaay ni mel si télé bi nii loolu mooy jikkoom de non damay wax maa ngi dox suma bàmmeel wama sayid na ila bi ma alib na loolu mooy jikkoom soo ko fee kër moom ay doomam comme ay morom Bekaay dundal waaye xam nga ne woon naa Balla Gaye dundal mais as Bekaay dundal ba sa kanam mais nag di féliciter ak di ñaanal ak di encourager Assane Fallou Ndiaye suma xarit mu nekk nit ku baax xam nga mu ne dama koy woo téléphone mu jël ma waxtaan man conseil ma xam nga yàlla jàppale li am bi passé rek ba stade bi am problème loolu dara yàlla buy defar day mën a ku yàq maay wax yow de yàlla buy defar day mën a ku yàq te nee na inna allaha ma sabirin man yàlla maa ngi ànd ak waaye muñu kon Fallou loolu lu waroon dem la rek maa la wax lii ñëw moo dàq lii ñëw mooy dàq fuuf mu ragal dara beneen bi mooy damay ñëw si suma xarit Malick Thiandoum moom it moom wax si Bekaay di wax si Malick Thiandoum parce que ku ne xam ne Malick Thiandoum bu ñëw toog si plateau di wax rek ba ne dimanche
ba ne ba la alignement monte la cardiaque monte non ma ne non Fallaata Malick Thiandoum rek non beneen affaire la Père Ngagne Ndiaye ni nga féet nag taxaw na leen xam ne buy wax moom Père Ngagne Ndiaye moom damay wax ni moom monument lamb la non loolu yàlla dogal ah non lamb ñi si war wax ñoo si war wax ay Bécaye Mbaye ay Malick Thiandoum ay Ngagne Ndiaye mais ñooy lamb Malick Thiandoum moom polyvalent la non mais attends mais tamit si biir bi mais est-ce que Sénégalais yi ñu ngi déglu Boy Guendar seen fans ancien leader pour l'instant promoteur du Nord est-ce que Sénégalais yi ñu ngi attendé ah yéen a ngi déglu allez c'est mais dama ne Malick Thiandoum Bécaye Mbaye Ngagne Ndiaye mais ñooñu ñoo war wax si lamb di nuyu sama xarit ba Lamine Lutte TV maa ngi koy nuyu au passage borom baax moom it tànk yi ñoom Bécaye jaar ba yegg si fii si tànk yooyu la nekk parce que Lamine yaru na am na yar am na teggin te it mën na métier te it xam nañ ni muy posé question du la dépassé mu lamb rek lay wax maa leen nuyu au passage di nuyu waa Lutte TV yëpp di nuyu suma xarit nag suma xarit suma lépp koo xam ne du ma ko mos a fàttee dafa bokk si man fu mu tudd naa ko tudd muy nekk gars yi nag foog ñu taxaw foofu hey ki may waaj a tudd gars yi ki may waaj a wax nii suma xarit suma copain suma kóllëre non Kéba Kanté est-ce que Sénégal yi tu connais Kéba Kanté mais Kéba Kanté amoon na mérite pour nekk président CNG parce que Kéba Kanté day sonn si làmb ma nekk ba yor mbër am na mbër bu ñu wax Jokal Kéba Kanté moo ko géré def si moom xaalis di ko wutali ay maara bu yàggoon la ko yóbboon moo rek combat bi passé mu ñàkk ko mais ñiy dund làmb dañ leen war a jox cër si làmb xam nga parce que Kéba Kanté lu ko day sonal làmb jàmbaar la nekk nit ku baax sama combat bi passé en Saint-Louis Khadim Ndiaye maa ngi nuyu au passage sama loxo la téye yóbbu ma si moom may ma xaalis bu bëre jàppale ma kon Kéba yàlla na la yàlla jàppale lu baax da ngay siwal yéen saa salaam nee na lu baax da ngay siwal mais lu bon da ngay nëbb yàlla na yàlla suturaal yàlla na yàlla jàppale la foo ñuy déggee sa bàyyi Kéba Kanté yàlla na la fa dégg di lancer un message nag di lancer un message fort mu lay tëjee promoteurs yi nekk ndar yëpp non dama jum sax autorités yi nekk ndar yëpp di féliciter ak di encourager waa Yewwi Askan Wi mais attends non bàyyi naa émission bi sax quoi Sénégal yi déglu ma non mer naa quoi mais pour man Sénégal yi mën nañu bëggee ah allo ah yaa ngi déglu allo c'est extraordinaire mais gars yi ñëpp ñu ngi déglu yaa ngi déglu kon avance ñu dem ma mais gars yi maa ngi féliciter waa Yewwi Askan Wi moom laa waroon dëkkee di nuyu suma leader suñu leader la wax Ousmane Sonko mooy leader Sénégalais yëpp loolu yàlla dogal moo nekk si xolu Sénégalais yi yàlla moo ubbi xolu nit ñi dugal si nit pour l'instant nii Sénégalais yi xolu Ousmane Sonko el phénoméno moo si nekk Macky Sall mi ngi ñëw ndar ba ne 9h pile la ñëw ndar weñ naawul kii ñëw fi 4h du matin boo sànnee 100 francs mu tag si kaw nit lay dal man si ñi ngi jëloon Paal la bokk may remercier lu muy si mbër kon nee na mbër yéegal si kaw nga wax ak président ma ngi si kaw nuyu Ousmane Sonko nuyu Barthélémy Dias kon grand maa ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm bonne continuation dara du la téye laa yax di xaw ma salimin yàlla lay aar waaw tooñkat yi yàlla ne seen pexe du ma ko jubal mukk pour ragal dara ci kaw ci kanam di nuyu Abbas Fall suma xarit suma copain di nuyu aussi Bakar Sarr depuis Ndar ak Gendar nekkal foofu Sonko foofu di nuyu waa Mbaaru Sonko maa leen di bëggee bu baax Alaaji Dieye Mbaye Ndiaye tout le monde di nuyu Mara Seck mais yuxum est-ce que tey wax naa si làmb ah non mais est-ce que Sénégal yi ñu may déglu yu affaire muy dem wala muy taxaw ah ok mais gars yi tey la Boy Guendar moo nekk fii tey Boy Guendar moo taxaw fii tey si Mak TV si Mak Sport si émission jàngatu lamb ak Boy Guendar ak Mak TV waaye ak Mak Sport gis nga moom laa sol nii gars yi képp kuy bëggee Boy Guendar yaraax sorewul fii yéen waa Ndakaaru bëggal naa ne ba tey stade Demba Diop Ndar Louga jaaxal naa ngeen ree bëri naa daan tëdd ngeen ree sama combat ak système kon maa ngi leen di ñaan képp kuy bëggee Boy Guendar ñëwul fii yaraax si extension mu tudd sax extension Elton bi télécoro bi rek foo laaj Mak TV ñu joxoñ la ko non yaay bañaa équipement yu neex baax si tàngaay bi gis nga da ngay bàyyee ko xoolal nekk à l'aise fii di gisoo balla yooyu lay dóor ay seetu yem yooyu mais nag gars yi bu ma kenn mere anasi lamb lay def Reug Reug Sa Thiès combat jànq la 50-50 ku jum daanu Balla Gaye Boy Niang xale la ak mag si li gars yi wax pour man Balla Gaye du magu kenn parce que ku amagul 30 ans kooku du magu kenn xam nga mais Boy Niang il faut nga def attention Balla Gaye du jeexu ñebe te ancien combat bi mooy daan bi nga daanoon Sa Thiès attention
di ñëw si combat Franc ak Forza. Franc xale nga am nga doole macha allah yàlla ngi lay defal ay ndam mais defal sensé très attention si Forza parce que si igir mag la nekk tey du ragal tey xeexal la kon bërikat ak xeexkat ñooy bëri boobu gagnant 50-50 la ma ñëw si Marley ak Sokh da nga jóge si défaite Marley jóge si victoire Sokh combat bi ñàkk waru la si xam nga yow champion nga tey Pikine da la yaakaar ku gis sa combat ak Franc ni nga def stade bi ak Franc stade bi fees del mel ne mënuloo Balla Gaye ñuy bëre non mais yu bàyyi na analyse waaye mais parce que Sénégal yi déglu moo quoi mais est-ce que Sénégal yi ñu ngi déglu Boy Guendal mais actuellement maa ngi en direct est-ce que actuellement maa ngi en direct si face bi ah non kon xam naa ne Sénégal yi ñu ngi may déglu parce que ñoom dañ ma bëggee di ma bëggee waaye nag koo bëgg na la ni nga bëggee wax woon koo bëgg na la Fatou Lobé la woon defe naa kon gars yi man yéen ma bëgg rek man fii laa leen def li Youssou naan bëgg naa leen mais gars yi beneen bi pour ma mu ngi ñu jeexal maa ngi lancé un message fort ñëpp di wax ni seen xarit seen fans seen ancien leader seen pour l'instant promoteur di Nord fële ca Ndar da ngeen événement yi ma tëgg sakar maa ngi doon tëgg Ndar mais léegi nag maa ngi opposition ña ñaaral ma léegi maa ngi opposition di xaar yàlla ndax yàlla moo ne wa maa min dabbatin fil ardi illa ala rizqaha nee na lépp lu yor tànk di dukkat rek man yàlla maa yor wërsëgam kon nag jox naa yàlla sama bopp ak fans Ousmane Sonko yi ak sama fans yi ak sama ñaari waajur parce que suñu borom moo ne ridallaay wa ridal waalidayni sama ngërëm mi si ngërëm ñaari waajur te yaakaar naa ne xol sedd na ci ñun xam nga kon maa ngi nuyu ñëpp di nuyu borom kër gii ale ñaan xaw ma ale ñaan non garaaw ale ñaan maa ngi lay bëgg baax jàmbaar la quoi vraiment parce que mi ngi dóor waar mi ngi ñafe nii la dégg naa ñool Fuuta mu ni yàlla bëgg na def ci toog waaye ki taxaw moo ko jaaxal kon nit foog nga def dara pour yàlla ñëw mais toog naa yàlla rek doo ma gis yàlla boo gars yi loolu la woon tey si émission bi ñu leen jox rendez-vous nag incha allah chaque mercredi fii si Mak TV ay Yaraax si jàngatu lamb ak Boy Guendal ak Mak TV bu nga kenn tardé même 1 an midi et demi rek jàpp leen foofu la tout le monde attendez kontaan naa si yéen merci beaucoup yàlla jàppale leen yàlla suturaal leen ngeen am xaalis bu bëri boo si am xaalis comme ni ko oustaz Alioune Sall di waxee xam nga yàlla jàmmal leen te def si boo si dara maa ngi bëgg ñëpp après mondial bi ay waay yëgum après coupe du monde bi Balla Gaye 2 ak kan Boy Niang Forza Franc ah non 115 Reug Franc lu mu tudd nii Marley ak kan Sokh ay waay Sidi Diop non félicitation après mondial bi inchallah ba mu see Mak TV ci kaw ci kanam sortez waaw merde bye bye ba pare gati o to chambu